Assalamu alaikum mbokk nit ñi. Maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant. Balaa may tàmbali sama waxtaan dama bëggoon ñu dellu ñun ñëpp ñaanal suñu sant bu baax bi ñu won gannaaw sa Sidi Mokhtar. Yàlla lokk ay leeram ca fa mu nekk. Maa ngi jël nuyoo bi teg ko nag ci si kilifa jataay bi. Mën naa wax ne diggante suñu mag sëñ Bay Thiaw ak sëñ Gam Ngédel di jégalu bu baax ci ñoom ndax man maa xaw a poñe kaddu gi waaye ñoom amoon nañ kaddu pour yëkkati ko fii wax parce que yéen a dëkk ak ñoom démb fekk leen fi tey fekk leen fi donc waaye maa ngi jégalu bu baax. Bi ko Mara waxee rek dafa fekk ne tey mun woon a bañ a ñëw fii dafa am cérémonie bu mag bu am njaareem jamono yii may wax ak yéen lépp ñaari weer ñu ciy liggéey ma ni woon nag bés si dañu dajee dama doon Mara damay ñëw rek wax daal di jégalu mbooloo mi daw waaye nag bésu nit yi sama bés la rawatina bésu Mara Diop di sama rakki bopp ñu waroon jël kàddu bëri nañ. Waaye lu xat-xat boobu rek moo tax maa ngi leen ci jégalu bu baax ci turu Mara ak sama tur. Ah ci wax nag lii ma ñëw fii tey fekkee muy mouvement boo xam ni dañu décidé ànd ak Mara Diop nekk ci gannaaw Mara Diop pour liggéey ci nit ñi wax dëgg yàlla sëñ Fallou juumu leen yow ak seen ay naatam. Lu tax moo ko mooy ne ndindi dafa am solo ci président Macky Sall. Ndindi dafa am expérience ak APR ndindi dafa am expérience ak benn bokk yaakaar donc ndindi su xewlee lu mel nii ngeen gis ay mag yu taxaw seen kanam nekk ay jàmbaaru fàkk tëdd ngeen décidé teg seen tànk te fañ ko tegoon taxawal seen mouvement jëmu leen. Su ma ko waxee rek parce que ñi ko jiitu yëpp wax nañ ko dinaa ci ñëwaat. Ba président Macky Sall yëkkatee ba léegi ci opposition 2009 ba léegi ngeen waa dindi ak président Macky Sall waaye force est de reconnaître comme ni ngeen waxee que doomu nit ñi président Macky Sall xëy na delloo ko dugal ci liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci parti waaye nag yéen Mara Diop sëñ Bay Thiaw Dame Guèneel Soxna Assou ak ñu mel ne ñooñu yéen poste ak privilège taxul woon ngeen ànd ak président Macky Sall. Gëm vision gëm ne mën na liggéey dëkk bi ngeen gis ni mu taxaw ci juróom-benn at yi li mu fi liggéey ngeen gën a fëtali seen loxasaay taxaw ci gannaaw sama rakk wax na ko sëñ Mbacke xëcc bu yàgg bu dàggul dikk fi ngeen taxaw foofu la te seq ngeen ko koo xam ni gor la jàmbaar la ni ko Mara waxee liggéey dëkk bi liggéey Sénégal liggéey nit ñi moo ko ñor donc fi ngeen taxaw foofu la waaye nag yóbbante ak la li ma fi dégg yépp ci doléance incha allahu rabbi dinaa ko jottali ki ma ko war a jottali waaye fekk ngeen ne ma waxoon ko waxaat ko waaye nag bii dafa nekk yóbbante bu spécial parce que xale yi ñoo kuréelu pour wax dañuy taxawal seen mouvement wax seen ay doléances jigéen ñi fedali ko dinaa ko jottali incha allahu rabbi. Li nga xam ni li may wax souvent président Macky Sall wàccoon na ak ñun su ma waxee ñun mooy ñu mel ne cadre yu mel ne man ndax président dafa tracé vision wax Sénégal émergent PSE jël ay moyens def ci li ci des ci ñun la cadre yu mel ne ñun ñoo war a wàcc ci askan wi wax ak askan wi ku ci nekk la na dénk nga fekk fa askan wi def ci li ci war a def. Man ne ci li ma dégg muy wàllu formation professionnelle ci ndigalu sama ministre dégg naa fi ay doléances yoo xam ni jarul muy egg ci président Macky Sall ci man la tolloo muy wàllu xëy formation ndaw ñi mais aussi formation jigéen ñi. Loolu la ma président dénk incha allah ci li ma dégg ubbi nañ fi bureau fii ci Ndiarém ki nga xam ni moo ko mooy responsable ñoo waroon ànd waaye ñëwul mais dina fi ñëw daje ak jigéen ñi daje ak ndaw ñi ci wàllu formation incha allah rabbi ci fan yi donc loolu danaa ci def ndax danaa ci def lu ma man ak lu ma mënul ndax dama wax toujours que président Macky Sall lu ma dénk man jàpp na ne waa Ndiarém ñoo ci war a ëppal te laqatuma ci lëbatuma donc ma bëgg rek féliciter ndaw ñi ci décision boobu ci seen mouvement bi def leen ko mouvement politique pour jàppale Macky Sall wax ngeen ko leer na
mais def leen ko mouvement de développement pour nit pour soxal nit ñi ndax loolu seen leader bii toog fii di maraajo foofu la teg tàggam. Li tax ma naw ko nag mooy loolu rek, dafa nekk xale gëm boppam bëgg fi mu dëkk, parce que tey man xam naa digganteem ak président Macky Sall, xam naa digganteem ak Marème Faye Sall première dame, xam naa digganteeg sama mag Aminata Tall su ko nekkoon mu toog Dakar def ne cadre yëpp, waaye saa su ne mi ngi ñëw dindi lu fi xew mu dugal ci loxom. Fu ma gisee waxu nit ni lay wax, fu ma gisee waxu nit ba lay wax. Donc moom ak xaritam bii di Serigne Macky Faye xam naa ne li ñu taxaw mooy développement région de Diourbel. Damay am plaisir, yéen am ngeen plaisir am leader bu tudd ne tudd maraaje bu ngeen taxawal mu ma ci gannaaw. Man aussi damay am mbégte di am ay rakk yoo xam ne nii fi ñu nekk la ñu gëm moom ak Serigne Macky nii ma koy rendre hommage ci ñëw bii mu ñëw fii lu am solo. Maraaje nee naa ko fu ma woowee rek lu jëmale Sénégal kanam la, ju lu jëmale doomu gonoy Sénégal kanam la, lu fu lu jëmale dibi kanam la. Loolu moo tax dama la ko yow xam nga affaire bi. Dégg ngeen ma defalee jot lool mu fëgg sama bureau dama il faut nga def fii def fii def fii te muy nekk njëriñu askan bi yëpp donc maanaa jërëjëf. Loolu tax sa bés bii mënuma ko woon wuute xat na lool xale yi defal nañ la ko waaye defal nañ ma ko. Donc ma leen di ñaax rek ngeen gën a góorgóorlu. Xam naa jafe-jafe yi ci nit yëpp xam naa ko. Ndax ni ko maanaa waxee yoon bi miit naa ko xam naa li nekk dindi nit ñi wax ak ni ñu ko war a waxal incha allahu rabbi saa fara dina jar. Jëloon naa engagement bi ci élection législative yi passé teelaa ko gën a jël incha allahu rabbi. Li ci des mooy na ngeen yaatal mbir bi maanaa wax nga ko dañu jëm ci coalition ci élection présidentielle te coalition benn bokk yaakaar ci le président Macky Sall rek. Dañu yaatal dënn yi dalal ñëpp ba ñu xam ne fu ñu jël benn nit rek moo soxla bu président Macky Sall te xam naa ne dama bëgg mbir di bokk ci def ci commune yi nga xam ne ñooy fal président Macky Sall au premier tour au soir du 24 février 2024. Donc maara yoon ñi nga àndal Sëñ Mbaye Thiaw Sëñ Dam Soxna Assou xam naa ne mbir mi yombul xam naa ci lu bëri xam naa ci lu bëri lu ngeen ci wax rek am na lu ngeen fàtte waaye nag li ma wax rek yéen lu jëmalee Sénégal kanam takku nekk benn say ànd ak président Macky Sall moo tax ngeen di liggéey bu leen ci dara jëlee yéen a ci ba yéen a ci yoon bi. Ndax ku gis li président Macky Sall def ci tëkk bi fàllu wax na ko léegi ci wàllu PUDC ci wàllu programme yu mel ni PIMA ak CMU juste sécurité familiale wax naa opposition bi nañu wax ci bilan du ñu wax ci bilan parce que amuñu lu ñu wax parce que ci juróom-benni at yi président def na fi loo xam ni benn président mosu koo def ci juróom-benni at. Donc li ci des mooy ñu gunge ko jox ko second mandat te second mandat bi ni ma ko waxee en tant que coordinateur départemental benn bokk yaakaar te mu bëgg département Diourbel commune lañ dindi jiitu ci commune yi ak ci département yi nga xam ne ñooy fay président Macky Sall. Maa ngi sant bu baax a baax a baax di leen wax na xale yi mouvement bi dañ ko jëmmal def ay programme politique def ay programme de développement pour dindi ñu ànd ci ak maara ak responsable yi nekk bi yëpp mu nekk njëriñu président Macky Sall nekk njëriñu dindi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Wax nga dëgg de da xal day fàtt dama waroon question ndax Ablaye Fall kenn la ci jàmbaaru parti bi dëkk fii dindi ba ñuy sos parti bi fii la ko fekkoon mu daj mu ñu ne mu daj ko ci parti bi. Ablaye maa ngi lay félicité di la gërëm parce que saa yu jaxasoon dindi xëy na loolu ñu bëri xamuñu ko fi mais saa yu jaxasoon dindi ma jël sama téléphone woo la nga teg ma ci yoon ba nga xam ne yàlla defal ñu sutura. Félicitation li nga def dindi nga ko defal bépp nga ko defal président Macky Sall da ko defal. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñëpp di joxante loxo bokku ndey bokku bay 25 février ñu tasewaat fii fête président victoire président Macky Sall. May nuyu aussi sama mag Bakar Sina ba ki dem rek ñu ngi jotoo ñu ngi jokkoo démb di nuyu aussi honorable député Cheikh Seck maire de Dindi